li ci gën a fës taw yu metti ci fan yi daanaka fu nekk ci Sénégal démb ak li mu jur nay conséquences ci askan wi ak seeni moomeel ca Kaffrine benn xaleel bu góor bu war a toll ci fukki at ak juróom moo lab ca bassin de rétention ba bakkanam des fa ca Thiès quartier yu bëri ña ngay tëmb ca biir ndox ma plan Orsec bi njiitu réew mi wax ni ki barki démb ni ki ëllëg ci samedi bi la ñu koy tàmbali lu ëpp 2 tonnes drogue ak ay médicaments yu bon la ñu lakk fële ca Fatick ni ki démb mu di lu douane saisir Gossas Karang Toubacouta fa la mbir mi gën a wullee ñaay am na sax ay liggéeykat yu nekk ci nguur gi yoo xamante ni jàpp nañ ne bokk nañ ci trafiquants yi mbirum caisse d'avance bu mairie bu Dakar demande liberté provisoire bi avocat yu Mbaye Touré ak Yaya Bodian bëggoon a yóbbu tey ci tableau àttekat bi ni ki altine lañ koy mujj yóbbu laaj bi kay moo di ndax Khalifa Sall mën na am maintenant avantage bi li ko dalee tey ba bi ñuy koy dalloo bés bu nekk ñu dëgtal leen benn reportage ñeel jumaaw Masalikul Jinaan tey askan wa la ñu jox kaddu tey askan wa dëkkee ci wet ga la ñu jox kaddu ci dëkkandoo gi ñeel jumaaw murit boobule daa ngeen leen dégg ñëpp a ko rafetlu biti réew Ana Rocha nu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax Barthélémy Ngom douane Mauritanie teg na loxo lu tolloog 3 junni ci ay exemplaires u yéenekaay bi di Le Rénovateur directeur de publication bi àdduna ci Cheikh Tidiane Dia nee na xamul lu waral googule saisi te Algérie ñoo ngi woyal mobilisation bi tension baa ngi yéeg nag askan wi tàmbalee tiit Tunisie waa Enarda nee nañu kii di Kais Saied moom la ñu fas yéene jàppale ci ñaareelu pàcc élection présidentielle. yaatal gi Ana Rocha Cheikh Tidiane Diagne ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Barthélémy. ca tàggat yaram loo andi. mbirum Sadio Mané danañu ko daal di waxtaanee équipe am bi di Liverpool mi nga xamante ni teg na ci koppar bu takkoo takku ngir bañ ko ñàkk te Sadio Mané bu fekkente ne nangu na li nga xamante ne proposé nañ ko dana doon jour bu gën a cher ci Liverpool jamono gi leneen li nga xamante ne fas nañ ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram bi moo di éliminatoire CHAN 2020 niki ëllëg Sénégal dana tase ak ñi nga xamante ne ñu di waa Guinée ci wàllum dernier tour aller leneen li nga xamante ni itam dañu ko dëxañ ci xibaaru tàggat yaram yi moo di wàllum basketball gannaaw bër bi nga xamante ni def nañ ko ndax afro basket ak itam coupe du monde compétition yi danañ ko daal di dooraat niki weekend bi samedi gi dana am ay match ñeel jigéen ñi ci lu jëm ci wàllum coupe du Sénégal wàllu demi-finale lay doon. yaatal gi ci kanam Cheikh Tidiane Diagne ñu ngi lay gërëm Alaaji Assane Gueye moo ñuy jàngal li ci yéenekaay gis-gis ak RFM tey ñuy waxtaanee xeexu mbënd mi ci fukki at yi mujj fan la toll yaatal gi ci kanam. Aliou Ba moo faree ci machine yi xibaar yi ñu doore kook tiis bi mu dib accident circulation bi fële ñaari nit ñu nga xamante ne ci moto Jakarta la ñu ne woon ñoom la oto fiir ba ñu ñàkk seen bakkan ci suba la diggante Thiawando ak Koutal ci yoonu Nioro bi loole nag mu ngi am léegi kenn ki moo ñàkk bakkanam ca saasa keneen ka moom ngeen baal ma ñàkkul bakkanam waaye évacué nañ ko yóbbu ko hôpital su ko defee ñu mën ko faj kon ñaar ñooñu newoon ci moto ba te oto fiir leen diggante Thiawando ak Koutal nekk ci yoonu Nioro kenn ka ñàkk na bakkanam keneen ka évacué nañ ko mu dib xibaar bu ñu nangoo ci Ibrahima Diame suñu ndaw la foofule ca Kaolack beneen ab tiis gannaaw taw yu métti wàcc ci Sénégal ci gox yu bëri ci fan yi fi mu ne nii nag fële ca Kaffrine benn xale lu góor bu war a toll ci fukki at ak ñaar moom moo daal di lab ci bassin de rétention ba bakkanam des fa ñu àndi ceek Omar Ndiaye. ab xale bu toll ci fukki at ak ñaar moo tàbbi ci bassin de rétention bi ñu def ci sortie penku Kaffrine ngir kar ndaxu taw yi wala ngaan dugg ci dëkk bi démb ba léegi ay waajuram nekk ci jaaxle gu mat sëkk di wër boobale xale waaye bi ñu toogee ba tey ci suba de la ay moromam yi àndoon xale boobu daal di leen tegtal fa xale bi tàbbi ci bassin boobu Tafa Ndaw di commissaire de police ci AIBD mooy waajuru xale bi le ni mu demee mooy démb di dégg-dégg parce que man Dakar laa nekk fa laay liggéey ci dégg-dégg bi ma ci am tàggoo na kër ga ne mu ngi dem football yi mais au lieu mu dem football yi xëy na moo ay moromam ñoo ànd ñëw dugg fi bi ñu ñëwee fii di sangu il paraît que am na benn booy boo xamante ni moom ku miin fii la mi ngi dëkk côté bi moo d'après booy li doon expliqué moo ko doon wax naan ko kaa ñu dem mal dàq fay affaire demee noonu xam nga rek les trucs d'enfant là après mu topp ko dem ba nag à un moment donné donc mu commencé di noyé wu certainement moom aussi mënu ko dimbale xam naa après mu daw bàyyi ko fi donc affaire bi daal noonu la demee. sapeur pompier yi bi 7h jotee ba 9h30 la ñu doog a teg bët xale boobu fekk ne ñàkk na bakkanam ñu daal di ko yóbbu ci morgue hôpital bu Kaffrine ci teewaayu gouverneur ci fàttali ñaari at ci ginnaaw benn xale tamit ñàkkoon na bakkanam ci boobule bassin de rétention bi la yoon teg ci beneen gone gu toll ci fukki at ak ñaar doog a am certificat. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
RF Omar Ndiaye jërëjëf ba léegi bassin de rétention yi nga xamante ni defar nañ ko doon na nag ab stratégie bu baax ci xeexu mbënd mi fii ci Dakar waaye nag ci région yi waaye dafa mel ni daal mbir mi doyut li koy firndeel moo di ay quartiers yu bëri ngeen baal ma yoo xamante ni sax am nañu ay bassin de rétention teewul ñu ngi am ndox di tëmb ci ndoxu taw yi mu ngi mel ni la xew ca Kees foofu nag quartier yu bëri ñu ngay ca ndox ma bokk na ci quartier bi di Ñiit Medina Fall Kawsara Fall ak yeneen askan wa ñuy sàkku daal ngir ñu dimbali leen ci ndox moomu la Cheikh Anta Diop. taw bu bari bi wadd biig ci diwaanu Thiès jur nag njàqare ci quartier yu bëri fu mel ni Ngent jaar Medina Fall ba Kawsara Fall daanaka ndox mi daa feesoon dell ci kër yi. salaamaaleykum. nee na. ma ne da ngeen a inondé lii. waaw ba yàqul léegi. ba ñu ci bëri dañoo dëddu seeni kër ñii nag fanaan ci biti. ndox mi moom daa bari ba jaaxal ñu. gisoo fee ni mu mel. fee moo ngi fees dell ak ndox. fii moom ndox mi moom fanaanuñ ci néeg. Xaadim métti na lool wax dëgg yàlla moom. démb moom kenn tëddu si lal sonn nañ trop. buñ sañoon ñu am kuñ si jàppale lool. soxna sii di Fatou Mboup ñi ngi ko fekk ñuy génne seeni bagages. kër gi ni mu mel ndox bi dugg yàqal ñu lu bare sax waaw yàq sama document yi ak lépp yu ma war a soxla yu bari yëpp dafa tooy tout. fauteuil yi télé yeeg lal yeeg lépp. ñeneen ñu fekk fii ci quartier Ngent it am nañu jafe-jafe lool. lii mi fi soog a am xëy na ndox mi daan jógee Ngent jaar ci pont bi dem ci bassin bi. bassin moo dagg moo waral ndox mi ñëw attaqué ñu te ndox moom xam nga doo ko mën a téye. góor gi góoram Mboup gis ne gëj naa gis ndox mu mel ni wàcc fii ci diwaanu Thiès. sant dëkkandoo yi ak ñëpp rek. waaw te xam ne lii moom lu yàlla dogal la. man depuis 40 ans maa ngi Thiès. mais fii ma tuxu sama kër gi maa ko moom. depuis 12 ans maa ngi fi mais mosuma gis ndox mu mel ni. quartier ci bëri di joxoñ baaraam ab tuuma. canal bi nga xamante ni moom moo jógee Ngent dem ba Kawsara Fall. canal boobu dafa yàqu ba tax na ndox mi bu ñëwee de day dugg ci kër yi. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop jërëjëf. Saba di synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue ñoom nag li ñu bëgg moo di ñu daal di auditer fukki at yi mujj ci xeex bi ñu sumboon ñeel mbënd mi ndaxte dañoo gis ne daal résultat yi daal jàppuñu ko maanaam amuñu ko bu ñu sukkandikoo ci seen njiit di Babacar Mbaye Ngaraaf nekkoon gan ak RFM matin tey nee na am na ay ouvrage yu bëri yoo nga xamante ni doxatuñu ñu teewlu ko. bu ñu seetloo ni aussi fukki at yi juróom-ñaari at yi dañ na ñetti at moo ci des te wax dëgg yàlla nag bu ñu xoolee fi liggéey bi toll suñu xel dalul ci ni la ñu waxoon muy 700 milliards jëm na effectivement fi mu waroon a jëm te jàpp nañ bu fa jëmoon tey ji kenn dootul wax inondation li ñu gis le terrain mooy bu fekkee dañuy 700 milliards lan la woon c'était pour inondation yu wax ñu wàññee ko de dañoo pour inondation yu jeex la ñu waxoon boo tënkee li nga xam moom la fi nguur gi fekkoon ndax fekkoon nañu déjà état bi jëloon ay nit simple leen jëlal leen ci koñ yi tay yi yóbbu leen ñenn ñi jaxaay moom mu ñëw président Macky Sall ñëw aussi eggale boobu programme muy toxal nit ñi jël leen yóbbu leen Tawfekh Yaakaar kon soo xoolee opération toxal yi nga yokk ci aussi opération ouvrage yi nga xam ñi ngi ko doon liggéey ci banlieue bi tel que bassin de rétention yi tel que également canalisation yi fi nekkoon xam day tax ndox mi bu bassin yi feesee mu jël ndox mi yóbbu ko ci lakk yi lakk yi jël ko yóbbu ko ci géej gi wax dëgg yàlla mënuñu woon xaar ni tey ji en 2019 dinañ gis ak inondation li ñu constaté dëgg-dëgg rek mooy ni li ñu dépensé ci xaalis na mu toll inondation waroon na jeex Sénégal war mu wàññi ko fi bu baax a baax mais bu ñu demee ba tey ji encore ñu ni reploché ci ay pompage ça veut dire kon xayma mbir yi jot na am na loo xam tamit ñu ngi profité seen occasion di ko lancer appel muy lan liggéey yi nga xam ni état moo ko commencé woon ci temps Abdoulaye Wade na ko continuer parce que liggéeyu état du liggéeyu parti inondation taw dafay am waaye taw su dee am pour bañ inondation dafa am lu ñuy ay opération pré-hivernale et ici tout le monde est en train de constater que ni état bi defu ko wala soo ko defee tamit pas suffisamment d'ailleurs occasion la pour ñun ñu bëgg a weddi ndax gëmuñu li directeur ONAS wax ni dépensé nañu 900 millions ci opération pré-hivernale ndax kon def nañ mbënd mi tey teg si fi mu toll. mu nekkoon Babacar Mbaye Ngaraaf ci fàttali nag ci gis-gis ak RFM tey jii bokk na ci li ñuy waxtaanee xeexub mbënd mi ci fukki at yi mujj daañu ci ànd ak Lassana Gagny Sakho njiital ONAS ak Idrissa Diallo meeru Dalifort. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. marché Castor tëj nañu ko ñaari fan
su ko defee ñu mën a setalaat bërëb ba mu dib dogal boo xamante ni mu ngi tukkee ci jëwriñ gi ñu dénk wàllub cadre de vie tey jii nag dañ fa xëy dem waaye askan wa bañ leen joxe kàddu ñoom ñëpp ku rafetlu nee nañu sax loolee dañ ko yéex a def sàkku nañu ci jëwriñ gi ngir rek ñu inscrire action yu ne mel ci agenda mensuel maanaam weer wu nekk daal ñu tëj marché bi daal di ko nettoyer ndax marché Castor na muy mel rawatina ci jamonoy nawet dafay faral di doy waar ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba ak Virginie Léontine Sagna. Mbayang Diallo mi ngi dëkk ci quartier Castor 2 lu soriwul dara ak marché bi ñu fekk ko ci buntu këram muy naan café tubaawam soxna si sax xaarul sax laaj bi jeex jëmale ko ci li nga xam ne mooy marché bi ñu fas yéenee tëj ngir raxas ko. loolu lu rafet la parce que bu njëkk ba dañ daan raxas marché Castor ñoom ñu dugal leen ci terrain bi ñu ko daan raxas ba mu set ñu duggaat ci biir marché bi parce que ça fait des années et des années yoo xamante ne marché bi kenn raxasatu ko nii nañ ko bàyyi marché Castor moom yàq na Castor parce que ñun ñii sax nekkatuñ ci jàmm marché bi salte na tilim na bëri na ay wëyu lu nekk ngi ci marché bi ñun ñu fi dëkk sax nekkatuñu en sécurité. Ñoxor Seen moom tamit dëkk ci gox bi doon waajal liggéey yi mi ngi rafetlu bile dogal yu autorité yi waaye di bëgg rek lu ni mel ñu koy wëyal. loolu def naa lu baax la parce que marché bi vraiment ni mu mel jaaduwul sax war nañ ko nettoyer au moins su dul chaque semaine aussi au moins 15 jours yu nekk ñu mun ko nettoyer sinon par mois mais dul la nga xam ne dañ koy def tey arrêté ko tey. Ahmadou Mbodj ak Ibou Ndoye ñoom it ñoo bokk xalaat ci bile dogal waaye Ibou moom dafa jàpp ne ay jafe-jafe ci wàllum communication bi daf cee am. baax na kay parce que marché bi boo xoolee boo duggee ci biir am na saltem yëpp toiture yëpp dañuy dindi nettoyer lépp mais dafa am problème communication entre ministère bi ak kii mais maire bi chaque fois da ko doon def. marché Castor bokk marché yi gën a rëy ci Ndakaaru dinañ ko tëj ci ndiiru ñaari fan ñi nga xam ne ñoo dëkk ci wàllu woowu di bëgg rek yu ni mel ñu koy wëyal saa su ne. Amadou Sabar Ba doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi avocat wu Mbaye Touré ak Yaya Bodian ni ki tey jii la ñu bëggoon a yóbbu ab demande de liberté provisoire jëmee ci ñoom teg ko ci tableau àttekat bi waaye dàq nañ ko ba altine la ko waral mu di avocat bi ci boppam moo newul fii ci mim réew di Sénégal demande boobu nag ñu ne ca Rebeuss ak it ci tribunal bu grande instance bu Dakar lañu koy déposé Mbaye Touré ak Yaya Bodian ñoom ñu condamné leen juróomi at kaso ci mbirum caisse d'avance bu mairie bu Dakar laajte bi kay moo di ndax liberté conditionnelle jëmee ci Mbaye Touré ak Yaya Bodian mënees na bénéficier Khalifa Sall mënees na ko am moom tamit ndaxte bu ñu seetloo ñoom ñëpp ci benn dossier bi lañ leen àtte leeral yeeg Georges Déthié Diop. Iba Barry Camara lenn la wax ci mbir mi moom miy jàngale droit pénal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee na sanction yi ku ci ne sa bos nga am te itam mesure d'aménagement yu peine yi noonee lay demee itam kenn mënta yóbbaale morom ka. dañ leen di jugé de manière individuelle ku si nekk dañ ko jugé ku si nekk la nga xam ne lii moom la yoon yaakaar ni moom la sa responsabilité tollool loolu la juge bi en fait prononcé à titre de sanction. Maintenant jugé nañ leen de manière définitive donc ku si nekk de manière individuelle ou alors de manière personnelle peut introduire en fait justement benn recours pour am liberté conditionnelle wala lu ko neex. Problème bi loolu c'est pas parce que kenn demandé na ba ñu même suñ ko accordé liberté conditionnelle que ne veut pas dire que ki nga xam ne kii laaju ko dañ en fait kooku daf si bénéficier même su fekkee ni ñoom ñëpp li ñu leen condamné donc cela relève donc des mêmes faits donc ñoom ku si nekk de manière personnelle de manière individualisée mën nga demander et puis am loo xam ne lii en fait keneen ki amu ko donc il ne faut pas ñu jàpp ne puisque ce sont les mêmes faits ni ñu leen condamné donc mesure de clémence boo xam bi jox nañ ko keneen ki daf see war a bénéficier affaire bi demeewul noonu. Iba Barry Camara mi nga xamante ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu yoon yokk ci ne noonee itam lay demee ci grâce présidentielle donte sax ñu tëj kaso ñoom la ñu layoondool te itam di leen toppee menn mbir mi ci mennum dossier bi. Georges Déthié Diop avocat yu Adama Gaye moom ñoom ñu ngi nekk di xaar dogal gi tukkee ci procureur de la République gannaaw ba ñuy sàkku ci seen client ngir ñu may ko liberté provisoire dogal googu nag war a tukkee ci procureur boo moytuwul ni ki tey ci ngoon dana wadd bu ñu sukkandikoo ci kenn ci avocat wu journaliste consultant bi. loolee nag gannaaw réquisitoire parquet bi lay doon juge d'instruction bi dina rendre ordonnance soit mu bàyyi ko wala mu bañ ko bàyyi lu ci leer moo di ne Adama Gaye ñu ngi koy toppee offense au chef de l'État maanaam xotti war may njiitu réew mi ak atteinte à la sûreté de l'État fukki simili ak ñeent bootu ci benn waxtu. ak RFM kumpa jeex na.
doon naa leen ko wax ci bopp xibaar yi fa li nga xamante ni moo di Fatick lu ëpp 2 tonnes drogue ak ay médicaments yu bon la ñu fa lakk ni ki démb mu di loo xamante ni douane moo ko saisir Gossas Karang ak Toubacouta nag fa la mbir ma gën a wulee ñaay am na sax ñu ne ay liggéeykatu nguur gi lañu yoo xamante ni daal bokk nañu ci trafiquants yi Aminata Goudiaby. subdivision douane bu Fatick nag nga xam ne juróomi brigade ñoom ñoo ko seq dañu taxaw temm ngir xeex traficu drogue ak itam garab yu baaxul yi ci alxamis ji nag ñoom ñi ngi doon lakk doon yàq lu toll ci 2 tonnes ak genn wàll ci yamba ak itam quantité bu bëri ci ay garab yu yàqul yoo xam ni soo xayma seenu njëkk ëpp na milliard lieutenant colonel Ndeye Fatou Ndiaye moom mooy chef subdivision douane bu Fatick. drogue bu bari bu ñu jàppoon ak ay médicaments nga xam ne bu rëccoon tey askan wi ñoo ko naroon a jëfandikoo te du baax ci ñoom tax ñu jàpp ko muy lu bari ñu ñëwoon tey ji di ko lakk di ko taal parce que nekk na loo xam ne baaxul ci nit kenn mënu ko utiliser ni effectivement danger bi mi ngi fi mais que te takk der yi ñu ngi liggéey chaque jour pour juguler ko parce que ki jàpp médicaments yi tey benn agent la bu nekk brigade maritime de Foundiougne donc bi muy jàpp kii bi bañ ko waxee moto Jakarta la daw dem exploiter renseignement bi ba jàpp ko mu nekk saisie bu rëy bu duggoon tam frauduleusement lañ koy jaay. drogue bu bëri bii ñu taal ak itam garab yu baaxul yi ñu ngi ko jàpp ci diggante juróom-benn weer te ci gox yi nga xam ne fa la trafic bi gën a fësee bokk na ci gox yu Gossas yu Karang ak itam yu Toubacouta ba tax na gouverneur bu Fatick nag di wax ne région bu Fatick daanaka trafiquants yi dañ koy bëgg a yàpp moom nag muy sàkku ci askan wi ñu bokk bu baax a baax ci li nga xam ni moom moo di xeex drogue gi ak itam garab yu bon yi nga xam ne moom la ñuy jaay Seynabou Gueye gouverneur bu Fatick. ndax du yomb torop agent bu nekk mën a dugg ci kër wala dugg ci koñ def liggéey ba ca war am ci résultat day laaj toujours population yi ñoom it ñu am réflexe bi nga xamante ni tey ji lépp lu ñu gis loo xamante ni leena leen ni lii kat war nañ ko fa mën a wax fañ ko war a waxee ba ñu jàppaleen ci ba mu saafaraw ñu def ko loolu mooy tax dëkk bi gën jëm kanam. ci cérémonie bi nga xam ni fa lañ doon taalee drogue boobu ak itam garab yu bon yi kilifa yu bëri yu nekkee woon ci région bi teewee woon nañu ko Aminata Goudiaby Fatick RFM. Aminata Goudiaby bopp Cité Port ñoom ñooy dëkkandoo yu njëkk bu yu jumaaw Masalikul Jinaan daanaka sax li des ngir ñu dalloo ko bareetul ñoom nag nee nañu daal rafetlu nañu ko bu baax a baax a baax ñoom népp xol bu fees ak kontante la ñu ca am ne daal fas yéene nañu yaatal seen xol ñi nga xamante ne dañ fay faral di ñëw ngir julli dañu fa ñëw ngir julli ajjuma waaye nag bëgg nañu communication bi it ñu xool ko bu baax ngir mu gën a leer ci gëtu askan wi Nafissatou Sila. Masalikul Jinaan ay dëkkandoom yàkkamti ko dalal la ñu dëkkee ca bopp ak Cité Port di ñi ko gën a jege jumaa ji mag ji nekk mbégteek xéwal ngir ña fa dëkkee Alioune Badara Seck ak Fatou Ndiaye seeni kër jàkkaarloog buntu bu mag bu Masalikul Jinaan. xéwal la moom bu neex a neex sax ñun ñoo am chance jàkkaarloog ñoom xam naa ne moom jàmm rek la ñu am te ay activités yu neex a fii am tout le temps boobu jumaa bi sax commencé gul. sant yàlla la dafa neex ajjuma ñu arrêté oto yi sax. ñëpp ñëw julli si man Tijaan la taalibe Cheikh la mais lii sant yàlla la tey ku sañoon dëkk fii sa njaboot di gis diine tous les jours. ngir beneen dëkkandoo bi bëggut a waxtu rama dafa neex loolu dëkkee ci pegg ba ñu gis ne nag dafa doon lu jaadu dalal ñi fay ñëw. ñun yemale ko wuñ ko rek ci prière vendredi dañ ko yemale ci xaar gan yi duñu génn suñu kër yi defaraat suñu néeg defaraat toilette parce que jullit bu nekk boo ñëwee ne da ngay julli vendredi fii foo nga soxla toilette foo nga soxla yees bi foo nga soxla sa bopp pour man lu rafet la ñu baare pour un laps de temps nit ñi julli baalu ak ñaan bi ñu wesaare ko li ñu séq ak Masaalikul sax mënul xam amul Tijaan murit xaadi. Alioune Badara moom gis ni dëkk bi dina neex waaye faw rek waxtaan di am. li ñu war a sàmm ñun ñëpp nañu fexe ba bu mu nekk marché bu ñu ñëwee jël ko bu ko def après la prière di ko def marché dina jaxasoo loolu dina yàq côté sacré bi duñ ci doon wut nañu fexe ba woo imam yi woo responsable ñu waxtaan ci ni ñuy def ba mën a garder li nga xam mooy futur naka la ñuy def ba coordonné te c'était des mosquées yoo xam ne ñi ngi fi woon avant tey bu ñu demee ba am ne yaakaar naa ne war nañu mën a waxtaan ba trouver benn compromis ba am possibilité bokk benn juma. dëkkandoo yi nag gis ni jumaay Masalikul Jinaan doon na ab xéewal gu mag ñu gis ni noonu la waree jullit mu dox ay tànku jàmm ak ñi mu dëkkal. RFM bitim réew. biti réew ñu ànd ak Ana Rocha Ana ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax a baax Barthélémy. ca Mauritanie la ñu koy tàmbale ak douane bi nga xamante ni daal dina nangu lu toll ci 3 junni exemplaire yu yéenekaay bi di Rénovateur.
yéenekaay bi fii ci Sénégal la jóge woon kon pour ndax fii lañ ko doon imprimer ñaari weer a ngi nii ndax imprimerie nationale bi ca Mauritanie mu ngi ci ay jafe-jafe loolee le directeur de publication yéenekaay googe dal di xamle ni Cheikh Tidiane Dia lay wuyoo nee na ba fu ñu toll nii nag xamul lan moo waral boobule saisie ñu déglu ko ci kaddu yi mu dénk Mohamed Diop ca Nouakchott. Du point de vue du contenu, il n'y a rien de vraiment gravissime. Et si d'ailleurs biir journal bi binduñ ci lenn lu garaaw te même loolu bu amoon ci douane moo ko war a censurer. Sinon si le journal fait l'objet d'une bu doon journal bi dañ ko porter plainte mën nañ ko topp ci yoon mais loolu lépp passé nañ ko. Mais nous avons dépassé. Mauritanie dépénalisé nañu lii di délit de presse. En Mauritanie. Et si bu ñu jàppee tam ne journal bi daa def fraude wala mu war a fay douane. Voulez frapper le journal de contravention, loolu tam taxawut fenn ou de taxe douanière. Alors ndax ci jamono président Ould Taya ba léegi presse bi dañ ko may du fay douane. La presse est exonérée de toute taxe douanière. ñu dem ca Tunisie Anna Rocha nga xamante ni parti islamiste ba di Ennahda moom Kais Saied lay jàppale ci ñaareelu wërngalu présidentiel ba. niki démb ci alxames ji lañu daal di xamle li ni mel nee nañu kon soutien boobu dina tax kii fi ne woon professeur de droit gën a am chance ci ñaareelu pàcc présidentiel bi di Kais Saied war a jàkkaarloo ak Nabil Karoui nekk benn homme d'affaires boo xamante ne jamono yi mu ngi ca kaso ba luñ koy topp bokk na ci fraude fiscale affiche bi ni mel nag musuta am ca Tunisie nga xamante ne mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllu koom yu tar ndax daal yaakaar dina am ci tunisien yi laaj boobu la ñu laaj suñu benn naataango foofee ca Tunis Zouhour lay wuyoo. Les Tunisiens ont pris conscience. Tunisiens yi nag dañu dem ba xam ni fallait que mu am coppite loolu sax moo tax ñu daal di jël parti yi fi njëkk yi ñu daal leen tegee de côté ñu essayé sax ak ay parti yoo xamante ne nag ñu bokk xalaat ak kii di Bourguiba loolu tamit joxewul dara am nañu yaakaar waaye foofu ñu ñi daal di dellu si waat seen xel xam ni nag Tunisie dafa soxla gis-gis bu bees ak gouvernement boo xamante ne liggéey ak yokku koom bi moo ko tax a jóg dëkk bi ànd ak dal naam ay lëkkaloo nag ci wàllu politique mënta ñàkk waaye ak nu mu ci mënti demee nag askan wi si boppam ñoom ñoo yore kàddu gu mujj gi Nazir Kouari nag moom li mu gis mooy siw na Kais Saied nag moom jigewul loolu askan wi wax ci doole sax moom arab bu xóot bi ñuy làkk ci dëkk bi moom du ko làkk ñuy xaare di daal ñaareelu tour bi ci nag nu mu gën a gaawee. Tout ce que les Tunisiens espèrent. ñu daal di wutali kon réewu Algérie foofee fanweer ak benneeli ajuma bi ñuy wëyal seeni mobilisation xaw na am nag tuuti tension ba tax na population bi fu ñu toll nii am nañ tuuti tiitaange ndax yoon yi nga xamante ne ñoom ñooy dëgmal capitale ba di Alger fu mu toll nii dañ leen faat ngir dañ leen daal di bloqué kon ba manifestant yi duñ fa mën a jaar am na ñaari étudiant ak benn militant boo xamante ne daal dinañ leen teg loxo ci ndoxteelu semaine bi démb nag dañ leen yóbbu kaso bu ñu sukkandikoo ci RFI. ñu dem ca France Anna Rocha Jean-Luc Mélenchon daan nañ ko ñetti weer kaso yu mu dul tëdd. moom mi njiitalu parti googule kon luñ koy tuumal bokk na ci acte d'intimidation jëmale ko ci ab magistrat waaye itam rébellion ak provocation loolee gannaaw ay incident yi nga xamante ne amoon na gannaaw benn perquisition bi ñu doon amal ci weeru octobre ci siège u parti boobule di la France insoumise am na yeneen juróomi nit yoo xamante ne parquet wu France daal dina sàkku kon ñu jox leen ay amende ci boobule mbir. jeexal nga. takk temps yi moom sa wolof yi leer na. yoon yi dañ ko faat de la bëggoon wax mu ne faat finalement mu mujj dellu si waat ne bloqué. jërëjëf Anna Rocha laata ñuy tàbbi si tàggat yaram xibaar bi nga xamante ne ñu ngi koy jot sànq jóge ci Omar Ndiaye journal correspondant ba Kaffrine nee na nag ca Missirah démb dafa am attaque à main armée Missirah Wadène ci booru démb si guddi la ci booru 2h du matin defkati ñaawteef ñoo dal ci kaw station essence ba bu Missirah bi daal di nañu yóbbu lu toll ci 300 000 ba noppi gaañ pompiste ba. RFM Sport. Cheikh Tidiane Diagne. waaw Barthélémy Ngom noo def. sant yàlla. Sadio Mané yokk nañ kopparam ca Liverpool. moom la ñu bëgg.
moom la waa Liverpool bëgg a yokk kopparu Sadio Mané ngir daal di ko kon boog téyewaat foofu la ci équipe ba lu toll ko juróomi at ak genn wàll moom Sadio Mané bu fekkante ne la ñu ko proposé ci ay koppar maanaam semaine bu ne dana fayeeku 150 millions de francs CFA. semaine bu ne. waaw maanaam juróom-ñaari fan yu ne. juróom-ñaari fan yu ne danañ ko fay 150 millions de francs CFA. bu fekkante ne loolu antu nag moom Sadio Mané dana doon joueur bu gën a cher ci Liverpool jamono gi nag ki nga xamante ne moo fa gën a cher moo di Mohamed Salah waaye ki nga xamante ne moo di suñu naataango di Aliou Goloko nekk ci média confédération africaine bu football di CAF ma ngay xam ne ni ki nga xamante ne moo di Sadio Mané lii daf ko mérité ñu déglu ko. xaalis bi Liverpool proposé pour fay ko Sadio Mané ci prolongation contrat bi xaalis bu am fayda la xaalis bu takku la waaye loo xam ne la tamit Sadio mérité na ko ndax su ngeen xoolee jamono ji tey ci footballeur yi gën a xarañ ci championnat Angleterre la bokk ci footballeur yi gën a xarañ ci àdduna bi sax laay wax la bokk te boole ci daaw ñëpp gis nañ taxawaayam ci Liverpool ndax contribution am dafa rëy ci victoire finalu Liverpool ci Ligue des Champions bi te bu loolu weesoo xam ngeen ne aussi équipe yi mag yi bari ñoo ngi bëgg Sadio notamment Real de Madrid ñoo ngi ko bëgg recruter ñu ngi ciy def seen kéemtulaay kattan pour recruter ko donc loolu yoon la après bu ñu jógee ci loolu tamit ci loolu tamit war réeroowu leen ne Sadio mbirum yàlla peut-être aussi mu ngi ci ndax football bu muy def ci Europe lu mu ci am yëpp mu ngi koy bokk ak ay mbokkam ay xaritam ak réewam te loolu tamit àdduna loolu am solo la ci àdduna Sadio fu mu nekk ni donc loolu mérité na ko te Liverpool tamit envoyé na ko signal wane ne ñoom yaakaar nañ ko ci saison yi di ñëw ndax Sadio li ñu waxul ci footballeur yi gën a talentueux yi ëpp marge de projection ci àdduna bi ci la bokk. waa kay mi ngi noonu nit moom bu la yàlla maye da nga koy bokk ak néew gi doole ji. du noonu. waaw surtout ci suñu Sénégal gi le. baabu mu la yokk de 50 000 sa salaire di nga ko bokk ak gars yi léeg-léeg. man 10 000 ak 20 000 ak. xam nga moom 150 millions man lu ñëw dooleeku rek baax na. lu ñëw dooleeku baax na. acca Barthélémy ñu daal di wax ci leneen. di éliminatoire CHAN 2020. jàppale nag Sénégal ëllëg ca stade Lat Dior bu Thiès ci bu 17h jotee dana fa daal di jongante ak naataangoom bu Guinée. jàppale ni itam match googu di ngeen ko mën a déglu bu soobee yàlla en direct ci rajo Futurs Médias ci atum 2016 jàpp atum 2018 si équipe nationale bu Guinée di série nationale locale bi moom moo jotoon na éliminé Sénégal xañ ko qualifié ci phase finale championnat d'Afrique des Nations ñu ànd seeg doyen Abdoulaye Diop mi nga xamante ne tey jii si suba gi mi ngi woon ci RFM matin. En ce moment Guinée moo am la faveur des pronostics ndax valeuru club yi notamment Orea bon. léegi nag il n'y a rien de gagné définitivement en sport bon équipe bu Sénégal bi mi ngi defaru bu jafe. parce que mënuloo génnee équipe nationale bu jag ci fu amul championnat fu maa ngi dégg ñu naan saison baa ngi démarré mois de décembre ba ni bon problème yi jógee guñ ci mais loolu ci mën ci dégg rek boo di équipe bi xaw mën nañ ci am yaakaar parce que su ma ko déggee muy gagné ji en Gambie di gagné ji en Côte d'Ivoire ay gagné yu nga xamee ni jëlu fa but ñu mën ci am yaakaar Thiès nag mi ngay bëgg nekk bastion imprenable pour Sénégalais yi évidemment le mérite mi ngi ci Thiessois yi c'est une ville de football Thiès loolu yàgg na damay am mbégte su ma gisee buñ fay joué mu fees dell mel na ko bu dee club Thiessois bon fi mu nekk nii équipe bi mën na compter ci boobu mobilisation côté Thiès pour def un bon résultat avant d'aller à Conakry fileeg match retour bi war nañu am résultat bu baax demain à Thiès te équipe bi ni ma ko déggee fan yi gëm naa ni lu mu néew war na fa jëlee résultat bu nga xam ne mën na ko défendre à Conakry dans 2 semaines. mu nekkoon doyen Abdoulaye Diaw ci RFM matin ci suba gi la woon tey Cheikh Tidiane ñu wax ci leneen ñeel basket compétition locale yi week-end bi daanu ko dooraat. donte ñu ngi woon ci pause. waaw ñu ngi woon ci pause la ko waraloon nag moo di afro basket bu Sénégal organisé woon ak itam coupe du monde bi nga xamante ne Sénégal ma nga ci woon yëf yi nag danañu ko daal di kon bokk dooraat ni ki week-end bi di finale wala boog demi-finale coupe du Sénégal ci wàllu jigéen ñi ca Saint-Louis stade Joseph Gueye 17h diggante Saint-Louis basket club lay daal di doon ak Duc beneen ba ëllëg sa lañ koy daal di amal di dimanche stade Marius Ndiaye 20h diggante AS Ville de Dakar ak AS fonctionnaire du ASFO retour yi danañ ko daal di amal niki jeudi ñu daal di koy jeexale tiis gi nga xamante ni moo wàcc tey foofu la ca diwaanu Saint-Louis ak génnum àdduna ki di Djibi Gueye mi nga xamante ni ancien sociétaire bu la Saint-Louisienne la moom tey ji la daal di dëdd kon bokk àdduna bokkoon na si génération bi nga xamante ni moom moo jotoon a gagné lii di doublé coupe championnat ak équipe am boobule di la Saint-Louisienne ci atum 1966 moom nag di Djibi Gueye tey ji ci ngoon gi lañ ko fas yéene kon bokk jébal boromam. ñaan yàlla xaare ko àjjana jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.